retour à la maison. yow looy rey. yow yàggoo. yow woo naa la ba sonn jotuma la. téléphone noo ko fee fàtte. gère yow looy làqatu. dara. ñëw sa kër di làqatu. bàyyi toon. keew la. ndox lii keew la. ndox lii ndox la. ndox ci këyit. tàngam. fi mu ne dangaa jaxasoo ba xam wala li ngay wax. kew la mais yow Fama lan moo la dal ah yow waxuma la ba tàyyi bàyyil kew bi ngay lekk kew bi lan la lay apporter lan wax ma lan la la kew di indil. fa nekkoon sama xel. Fama doom ji nga bi nga ëmb nii. yàllaa ko jaarale ci yow pour nga indi ko ci àdduna. kon sa responsabilité ci moom dafa engagé doom ji yaa ko war a protéger ba mu juddu ci jàmm. Fama lekkal ci lekk gu baax gi lekkal lu lay may feer lekkal li la docteur yi digal moo gën ngay lekk kew suuf. mère dama koy wax sa yaay mère non dama koy wax sa yaay. waaw bu yaboo damay yuree ko ba jeex. bul tuuru de. mère indi jox ma kew gi jox ma kew gi. kew. gis nga ko mère kew la yor kew la yor. kew. tere naa ko kew ba tàyyi. moom daf fee génnul di fan la jëlee kew. syndicat lay yónnee. kilo liibar kew. livreur rek ko koy indil. mu denc ko néegam di toj tojee. mbete ku ne jam jaajo di tawax building yow koy sa biir bi nga naan dafa wow kon kew bi la. kew gi la. yow xam nga kew lu muy def ci doom. sa doom bu juddoo ŋaas lay nekkee wokkatu saa su ne ba pare gis nga ndaaw boppam bi day weex taal ñu raxas ko. ba pare mère yemuma foofu am na leneen lu ma la bëgg a wax. xoolal demal liggéey. bàyyi ma damay wax génn nga dem. mënumaa jóg dem bàyyi ma wax li ma war a wax yépp sa yaay dégg ko. jëfandu la nag de. saa yu ma duggee ci douche bi di sangu salle de bain bi Fama mi ngi ci sama poche yi. moom mi ngi nii day rongalaasu. léeg-léeg maa koy tay bàyyi ci sama poche yi 30 000 su ma ñëwee fekk naa mu yóbbu 20 yi bàyyi ma fa di. yow xiifoo maroo raflewul it looy sàcc sa jëkkër. raflewul it. xiifoo maroo di sàcc sa jëkkër. yow demal. ay Fama kew ñi ko daan lekk dañ daan am brûlure d'estomac laal ci tuuti pour mu fatt. loolu laa am yaay brûlure d'estomac. ba kilo liibar yow xoolal kilo liibar waxuma kii ko ci yokku waxu kew bi sax bàyyi naa ko ndax kew dootu ko fi lekk waaye Fama sàcc pour lan. ok yow laa xalaat xaw ma nu ma lay def. say teraanga say gorog yooyu may coppati ay 20 000. moo bu ma la ko teg de alalu sàcc doyew ma ko dara lu may doyee sàcc ëmb di sàcc am doom muy sàcc ba pare nit ñi daan nañu ëmb ba wasin sàmba du yëg demba du yëg ñu ne ko ruub tëj ko ba ñu xëy suba ne leen wasin na mais yow sa ëmb bi publier nga ko fu ne ñépp ci jot pour lan loolu siiwa sa bopp pour lan yow lan la li nga nekk ndax yaa ko tey. Ismaïla amal tuuti xel yow tamit doo dem nga raxas ndab yi ah fomp waañ bi balaa kii yee ñëw. raxas lan. ndab. yaa xanaa waxoon góor du dugg waañ. yow dugg waañ di seet ay togg bokk naag raxas ndab ak nettoyer. non mais ndekete nag tu ne sais rien de yow. nga ni. yaa il faut ma commencer di la vaar nag. yow lu nekk nga ma yàq fii nii ci dugg waañ bi kese dama ko téléchargé woon sa mbir bopp pour gérer lépp raxas yeeg yëpp mais saa yi loolu laa supprimer waañ na jaar nii ma jaar nii mënatuma ci dugg. nga ne kon doo raxas ndab. gis nga soo raxasul ndab di nga génn kër gi abal. génn fan. kër gi fii nii. waaw dama ko bëgg génn. pour lan doo génn da nga toog di wan rek te doo liggéey pour lan. mais yow yaa ngi dugg waañ ba pare nga bëgg a taxaw. salaamaaleykum. maaleykum salaam. yaay. ah waaw maa fi wàcc nga. waaw wàcc naa Iso. macha allah aywa sa sañse bi rafet na. merci. waa lan la lu xew fii. kii de mi ngi nii rek xanaa bañ a liggéey rek ah maa ngi moom rek a nekk ci kër gi ah yow yaa ngi nii lu ma ko wax mu ne du ko def raxas ndab dong laa ko wax mu ne du ko def. moom moo ma ni góor du dugg waañ ba pare mu bëgg ma dugg waañ. garaawul amul problème yaay dinaa ko toppatoo léegi nii Is après di nga ma mën a demal supermarché. am problème. ok
yaay maa ngi jàll. jërëjëf doom jërëjëf egg si nekku gàtt xel lan la fii la ñuy waxee dangaa gàtt xel dangaa gàtt déglu la moo dangaa gàtt xel. dangaa gàtt xel yow dangaa bëgg xale bi daw dañ ko bëgg a sëf liggéey bi yëpp liggéey ba ci bureau bi ak fii yëpp loolu xel la waaw léegi lan la doo ko jàppale balaa ñëw nga nettoyé raxas ndab dëpp non yaay loolu du solution man gis naa nga woo Zeyna chaque jour maa ngi la koy wax Zeyna def na formation ba pare mu ñëw jàppale ko ci biir kër gi. wax nga dëgg de wax nga dëgg dinaa woo Zeyna tey nag yaa ngi doog a wax ju dugg sama nopp tey wax ju julli yaa ngi koy doog a wax. chaque jour yaay moo wax de mais yow yaa bëggut a dégg rek. waaw. wax te si sa su demee dañuy delluwaat ci togg kii de togg yooyu de. yan togg. togg yu tooy yi nga daan def. yow yi ma doon def yu tooy yooyu moo la tax a màgg nii nga toll si nga doon lekk ba nga nekkee gone ba màgg. situation oblige. ah oui mais doo ko mu togg yaasa. léegi tey moom programme li mu programme mooy mbaxalu Saalum démb laa ko expliqué mu wax ma ni mu koy toggee yëpp fi mu ne sama xel mi yëpp ci loolu la ne. waaw bàyyi mu togg mbaxam Saalum kii demagul kay bàyyi ko mu togg mbaxam bu su ko defee fii ak suba ak gannaaw suba ñu togg yaasa bi nga bëgg xanaa kay loolu baax na ah. chérie s'il te plaît bul samay appel li nga gis walla sax li nga yaakaar dara amu ci. malentendu donc moo am ngir yàlla jël sama ay appel pour nga xam man la laa la expliquer moo gën li ngay def. déjà rek kër gi mi ngi nii wéet buy sama appel walla nga wax ma léegi foo nekk man ma ñëw jël si la mante namm na la. woo mais kii moom ki la ko dal waaye yow dimbali ma waaye yow xam ko ne problème waxuma nag muy insisté naan daf may woo allo. ça va yaa ngi ci jàmm. yow aji ngir yàlla mënoo ma bàyyi. waaw. bàyyi di ma woo déjà yaa ngi tax ba sama jabar mi ngi dem yoonam. ah bu ma woote dégg nga. lii de du mburu mburaake la. Maas. ñu ne jéeg bi dem na. jéeg ba du ngir daal. est-ce que du ma jóg nag waaj dem seeti ko xool nu mu toogee. yow aji fan la jëm. këram. yow ku la bàyyi nga jóge fii dem kër jàmbur loo fay def aji. même ma ñu. allo Waly ça va maa ngi nii maa ngi ci jàmm waaye na mu nañ la de waa jaar fi rek jaarale fi rek benn yoon pourtant bu déggul de mu fi jaar ok maa ngi lay xaar tout à l'heure. bébé daaw moo. Waly mon kër. si noo nekk. waaye nii rek. yaa ngi ko. waaw. naka moom. ça va. ah Mimi. waaw. nii la nii. neexul. yow xaw wóorul. xeet sori waxoon naa la nga bàyyi ko encore bi passé. ay tooñ. baax na. si la. ça va. si ndax moom animu. demati na kooku du toog. toujours ci kaw mii di dàq lu mënta jot. nii noonu daal. kon baax na.
Romas. Oui. am na ku lay xaar mu ngi ci salon bi. Kooka la. xaw ma ko de. Ok, j'arrive. Amee. yow oui. Aji lan ngay wut sama kër. lan nga bëgg laa bëgg xam. yow nii ngay dawalee. Aji génn sama kër. waaye yow man su ma ñëwee ci kër gii dafa fekk danga ma ne sa jabar dafa dem ma ne naa ñëw xool noo toogee ndax tout va bien. Aji bëgg ma benn problème na xam laa bëgg nga jóg génn sama kër laa wax. xam nga bëggoo problème du bëggoo problème boo koy daw damaa bëgg nga toog fii te déglu ma te yaru est-ce que dégg nga ma toogal. kay. lan nga bëgg. seen kër gi fàdd na de saful jigéen saful dara comme madame dem na kañ le champ est libre de xanaa war naa mën a ñëw nag jaagal def façon kër gi safaat tuuti jigéen du dëgg. jugal nga ñibbi. déglu ma ak yow daal bu mu indi problème. jubbanti sa phrase juum ba nag man a yow seexuñu daal. Aji demal nga ñibbi. Maas. génnal sama kër. bato dem bato costé xam nga lu ma bëgg. waxal naa nga. ok gaynde day dégg cat sinon dinaa la tëgg raas boo xam ne te bu ma ko tëggee di nga ko feccaa xam nga lu ma bëgg li ma la wax nga def ko. d'accord demal man suba dinaa la woo. xam naa fàtte woo ma ndax fàtte moom xaju fi xam nga ne damaa capable coupable criminel. dama nga ñibbi. lu ne sañ naa ko lu xam nga loolu bu subaa bu ma la gisul danga xam ne lépp dëgg la suba yàggatu en tout cas kër gi saful jigéen de manqué na jigéen boobu kër bu fàtt booy am fi du ngeen ma leen dara